booy baxal kay may. fii nga ne doo lekk dama laa ñëw suñu kër di lekk dama. ah mais est-ce que loolu la. waaw dama laa lekk yow. dama am sama xarit. maa ngi nii. yaa ngi si jàmm de. maa ngi si jàmm bi. booy xoolal yaa ngi loos. man dama xaar ku ne ma jëlal ma. ah macha allah. lii moom lii laa bëgg a mën. yéen da ngeen fekk ma lekk bay désert ba mu ngeen maa oo téléphone. dama naa ñu kii nañ fekk mbaxalu 2 heures. ñoo bi dañ koo waaj. loolu la waaw te yow sa estomac lay bay. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ma fay sax ni ngeen xam na. indi xew la ni. i xanaa or li. ama ami. am doo ko yóbbante sa baay. waaw nga mu yem. il weeri koor gi kër gi xam ne al këram diine xool leen ka tey dëkk i jàkkaarloo il na lekk ta weeru koor il yaakaar ne am dëggal xoolal kii moom ak yow sooram mu ma ni kari jëlal ma kii ak kararam gi ma ne autoroute à péage jëlal ma son bi moom su ma la ma xam nga seen kër dafa neex. son mi moom ak wala góor ak boo taay seen kër dafa neex. boo tax aussi bàyyi defee li ñu xam ne rek ko dëgg la yow da ngay tiyaat am la yow turu ko ñëw di la wër am son bay la jàpp ni wax sa turu ma ne aussi bàyyi di ko dina leer non yow seen kër mu daax seen kër. dama so lu leer ko bi ko dina leer xasna salaamaaleykum waaleykum salaam. waa il la leen tax a ñàkk a jom ana leen tere or il na lekk si diggal gi jàpp il xoolal kii naan la sànni billahi la ñàkk a jom lii la def nii ñun ñoo ko war a def wante daf ñu baax ma ngi jëmma war waru leen ne nekk si diggal kër gi naan dina la lekk li war ñu kaa def ah ba ma bàyyi ñëw dina diggal yi def man dama xamul sax dañu tere or lii la def nii ñun ñoo ko waroon a def ñun nag ñu taxaw di leen seetaan ñu la lekk nag suñu kanam il ma ni ko or lii la def nii golo nga ndaw la mu gis rek si golo nga mag la nga gisee. yéen aw ma la maa wax ak yéen yéen lii la nii lu xew fii. Bira ku nekk ak sa discours. yéen nag li ngeen wax nii doy na waar. dëgg la li ngeen di doon xale yëpp ñi seeni mag lañ waaye li ngeen wax dëgg la yow ngay def ak yu zone sa yu zone nga mel ni ku pëlis. ay awa. yow ku ñàkk jom nga. yow mën nga nekk mag si kër gi te gën a ñàkk jom ak foo ko teg yow bu ñëpp dul woor sax yow dangaa war a woor ndax nga xaw a wàññeeku tuuti ngay rokkos rek muy dem. yaa ngi barki di boo jaay daa maye ji daleen man maa woor dama maye daleen barki di boo jaay. yéen dem leen bàyyi maa ngi ci ñàkk a jom waaw seen yëre yu furi. yow nag ku ñàkk jom nga góor te góor du ñàkk jom. mais damaa yow mënoo di ñëw fii si kër gi war a yilif xale yu jigéen ñi xeetal leen suñuy or ndeke yow yaa njëkk ñàkk jom bi. sama mënul ànd ak or. sa tànk yu gudd yu mel ni ñoosu. merci. xam estomac bi nag weeru koor la yóbbu. ah moom estomac bi daal weeru ko. loolu weeru ko yéen daal yéen ba seen papa ji. estomac mënul ànd ak or. yow xaaral ma ko andi ma tegoon léegi nag pare na yow moom da ngaa war a ko nag yaa ngi seen nga jeexee tamit. doo dinaa jeex. maa ngi dinaa jeex jeexal waaye fii du ngeen ko lekkee ndax seen baay ma xale yi woowu nañ ko léegi mu ñëw bu soobee yàlla ak yàlla fii moom du fi taajoo. bu nekkee yàlla salaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def. sant yàlla bu baax. waaw lan moo xew de. waaw kañ naa. woote bi yàlla gën bu nit. léegi lan la ne. lii dañoo ko gisandoo. lii xanaa maa di moo ko fi rek. maa am ne dafa xam nga ne mooy def lii. maa di. waaw. yee papa yow moom sa kuppati bi tey daa rafet lii lan la nii. dama ne ubbi sa kii bi nga wax man sa kuppati bi wane ci la nga mag. lii lan la nii. ah. banaa sa bopp. aw la moo tax doo woon. papa nag yaa ngi woon naa maye di dara su ko sànni maye naa dara ba pare man ma kaa boole ordre bi leen laa la. damaa maye dara indi naa ñu xool pour doo joxe sànni. waaw. nga lekk ba suur. wala lekk ba lu suur. naan ba màndi. ah. jox la bu dee poisson. ba doon loolu rek hadis bi du maye ci dere. ah. kon maa papa maa na woon nanga maa nanga. bal ma foto ana del orde. lii kër kilifa la bal ma foto de. ñi daa xaar rek. Hadisek. Caatoo kaay. aw bi dama waal sa kër baas bi bii. Caat kaay ci ne jama. ñi daa bàyyi naa caat rek. caat gis nga ñi li ñu liggéey. ñi kat li ñu def nii dara jaarul si. Waaw.
kër gi daal ku nekk sa discours bàyyi daal la ñu jóg ñibbi. loolu waa ma ne déglu li ñun ñu la bu ñu yegg di def ñaka yàlla daa wax weeru koor dee sa im julli im joxe azaka loolu lay wax. moo tax joxe nga azaka nag na wàññi nga 23 kilos de poids. waaw aw ma sa jot. jëlal sama papa ndax ne yow maa ko saa pomme de terre. yow yaa ngi pomme de terre bi ñor. i ñaan ñi xam na lu ni aw ka ñàkk jom la aw sa feebar bi weeru koor laa feeñ wala weeru koor duñ digg hygiène duñ digg cancer rek a xaw ka góor ko tol aw ne li nga yor nga dem doole o war la or sa journée waa ma dama feebar ak nako masha Allah ba tension ak nga dara di xawala ba li yëg lii lu ma gën sa tension am la sa dara waaye sa tension ko fi kay ñu tax ñaar yow sa biti ñàkk jom ba dee dafa sa daa koy guddee mel ni ñoos aw taata moo toog fii bàyyi ko rek borom lu zone li mel ni police nag taatoo li léegi naa sa zone bi de xam naa ki ko doon ñoroon fàttewul ñoom léegi man nag ni kay kenn mënu ko wax ni jaay lii da dund dëgg yoon nag ni jaay nag am na loo xamante ne yaa koy may ci kër gi nag te jaaduwul nag xam nga nga se nekk daa am doole xool dama bi dama ko bëgg rek tey maa mi boo ko bëggee maa mi gis nga ni mu toll car las cat amul kenn ci may daa gis nga ko laa wax kii daa war a def régime defatul régime weer koor ñëw na weer dong naka maa ami xool ngir yàlla lii laa ko war a sóoli dina ma waxtaan gis nga boo toppee sa xol bi maa ami mii bu doon góor la dinañ jot ci millions yi de day na waar xam naa ne moom lamba ja moom dana fa dem moom loolu moom lu ma leer la na li jaadu lii jaaduwul li jaadu lii jaadu ma gëm jëma ba tolli ma am aw ay gan ci ma kër ñu woo li ba ko waa koñ bi ba ko waa koñ bi digg fa la ma jëm si kilifa bu toll ni yow waaw dañ lay weddi de kilifa dana tàggat ay doomam ñee la or am ku ni baa nga jàngal lay weeru koor ba màggee du or ba màggee ka ñàkk jom laa doon mu la ko góor mu la ko jigéen il faut ñu la or dëgg la kay mais waaye xaaral nag ma ramassé kii yi def ko si mbuus bi bu ko defee ñu def ko si côté Fane maa ngi yor soba si ñu man ko seet waaye tamit li jaay waa ci jàmm. waa maa ngi jaay maa ngi nii laa ñëw dina fekk bu dee ñàkk jom. fi daa leen fekk fi daa leen fekk bu dee ñàkk jom yi toog fii nga ne ñaa lekkal ñoo ñàkk jom fekk naa fi jël ñu toogoon fii. borom zone waaw. moom da nga police lay sàn zone dara sol taatu tubaab moo kooku kay moom amuñu nag. lu góor li nag tàngee comme ñoo su gaal yooyu fi laa tourné mais soxna Ndeye ak jaas. dama déglu leen soxna Ndeye maa ngi ne kër jëlukaay ñàkk jom moom mi ñuy invité. ma ne may ñaari tey la ma waxal dama ne nii tey nii na wëjëtu daal ala bokka ni bokka baay mais jamono bi ñu doon nii wëjënte gi métti na si digg bi wëjëtu daal lii la nga gën a nii ba may doom màggee yi ba ñu ànd ay nekk benn sa doom ak doom yi yëpp nekk benn mu mën ay magaana kenn xam nga ma jur ak nga ma jurul mais alal bi jar giroo ngaayoo kese nekk la xëccu lee xëccu ko alal li la xëccu ko li la xëccu ko bokk nañ day bokk bàyyi li ngi def nii nee na moom mais nag am na bala ma métti si ñu dëkk bii doy ma laaj dara ndax déer si kër boobu mel ni panaan fa nekk am ndox di fa roogaan ibi ñëw poos si tali bi salte nga xam ne ni mu la wax ba pare tuuti si tali bi. boobu neexu balaa ñu koy yëg man nawet bi jot waaw. nawet bi bu jotee doo dégg kenn ku ne allo ana oto bi fii de déedéet kase lépp ci mbedd si bi mbedd bi yëpp. su leen du yorom jàpp nag ba jaar si mbedd bi. suule gi suule na gi loolu xamuñu ne lu gën a ci baax yorom jàpp ba jaar si mbedd bi. gis naa suule bi ni nga dalaale suuri ne mu ngi noonu ànd doole nee na am ñëwee kenn du ko am wax liggéey dara la si dox ndax da xit ñëw gis ñëw indi rek foo si nee bàyyi rek mu la ci sa tali bi suñu tali boobu nag moom ni moo tax mën a tooy. xale gis nga la dem jumaa ndox mi dina la loolu ala sore sore ñoom xamuñu ne li ñuy def xale yi dañ ciy jële biir buy daw waaw. di ci jële ay picc di ci jële si bër boo xamante ne maar bi daal loo xam foo koy moo tax ñu lay defee kenn du wér. kenn du fu wér. ñuy wéree ba sa biir set sa sensibilité setul moo dana em amul sens sa biir ba sa biir setul dana em loolu nee na service Abdoulaye xam nag man li ma métti ba rey na de doo ma laajaatam lan laa ti ni jaay armée yi waaw daa see dugg wala gungam néew waaw waaw bu jógee sa kër ku solo ba mel ni panaan waaw ma ne ba fekkante ne nee na bàyyi daaw dee waaw moom la ma gunge waaw solo bay jekk sangu jàpp bay set dama armée la war a gunge bàyyi daaw waaw man ba ma demee du bàyyi daaw moo fi andi waaw mais aw doo xam sax fañe sol bàyyi daaw doo ko xam aw dafa la dugg rek wala salaamaaleykum na sara si biir armée li àgg sa armée la bàyyi ni jaay loolu yaa ko gis diw amu bët kenn nga taliw ko àgg sa armée la bàyyi wala sa armée la maam waaye iliman jiit ak jiw oo aw moom bu la jiitee néew bi xanaa moom bàyyi ak yaayam ñëw ci sa armée li
lan moo tax moo bàyyi bu bàyyi ma yaay dem sa armée sa bàyyi ma yaay te mu ngi teew si sam ni bari ñi la ñaan def ñaaw nañu bàyyi ba ñu gunge ci am néew baata salaamaaleykum si armée rek ña ma ne naa xam kas kii jaar bi am néew di ko gunge si biir bàmmeel la mais daxa sol sa boobu mu mel ni fanaan ah ku bàyyi ba ñu maa doon gunge doo ko sax tal daxa gis ñenn ñi nekk si ginnaaw di ko waxtaan waxtaan waa xam ne dana naan du ñu xam kooku yóbbu la fa ni daxa sol nii rek kii day na quoi day na jóg leen dem préparé ndogu li maa am daaw naa wax ak moom nag. dina ko wax ñu weer ba dee sax yëpp saafal la ko bari. waaw mag sama bàyyi rek tey nag bàyyi ma toogal la tey tey moom bàyyi ma jëral la añ bi rek. na lay def. ah li nga yi xam nga ne kii sama mag la. ay doxal booy. nañ dem rek nga wax ko li nga naan. bàyyi na ma xam su ba kaay bàyyi na ma xam su ba kaay dama ko mane nag. su ba kaay dara du manqué. ah waaw waaw. yooyu si daan am. ñu xoos beeg si baat beeg li lépp si biir. bàyyiwuma dara. yaa Ali ba ko ma ah cookañ sax tey dinaa doon ci defal ko suuf kaay jëm. cookañ. te li muy naan kaan cookañ. waaw. wala borom tànk yi. mu ngi noonu wax ko nag. billahi mo sama loxo. billahi man ak yow. maay sa xarit yaay sama xarit. salade de fruits bi nga fàtte de. salade de fruits bi. ah waaye alhamdulilah rabbil alamin. maa ma ñëw dem jàkka ji ñëwaat waaye. dugg si biir. oh léegi. waaye wala tey métti na.